lillahi masna aqimi salata wa yuqimuna salata muhammadu adamu wa nuh wa ibrahim wa musa wa isa wa yusuf wa ismaila wa haruna wa ishaq wa yaquba wa idris wa dawuda wa suleyman wa zakariya wa yahya wa lut wa zulkifli am na ñuy wax xudar am ñuy wax xadir mais dan na bu dee xudar légume lay firi xudar mooy firi légume moo tax ñuy wax xadir wa muhammad sallallahu alayhi wa sallam aboubacar ousmane aboubacar omar ousmane aliyun abi talibin radiallahu anhum ajmaina kullu haulaai min as-salihin nga bind xaatim bi noo ko bindee baax na noo ko duggalee baax na mu nekk téere nga takk sa tànk bi metti ñu bindalaat la ko noonu moo xam ci këyit wala ci àlluwa raxas ko mu nekk saafara nga ci raxas tànk yi incha allah rabbi ci kàttanu yàlla bala muy def une semaine donte daa metti ba daaw mën dox sax bu neexal incha allah rabbi di nga dox ci kàttanu yàlla bii dama ko bind waaye ñaan gi bind ma ko nag xajul ci tableau bi xam naa dama koy jox ñuy sotti waa daara ji nag laa koy may ñu sotti moom dama leen koy may ñu sotti waaye ku bokk ci daara ji di nga weexal boo jullee suba ba pare ak boo jullee gee ba pare mujarrabun saxiix xam nga lay ñàkkati de waaye dootul doon koppar yu lay jiital bismillahi qadran arrahmani nasran arrahim qahran mu jàpp 1948 bu la neexee nga ne fa sa jaaba mu yasirul asir wala nga ne 11 latif ak 787 soo ko boolee mu jox la 1948 moom la jàpp bismillahi qadran arrahmani nasran arrahimi qahran boo jullee su ba pare nga def ko téeméer jàng ñaan gi ñett wala benn boo jullee gee nga def ko téeméer jàng ñaan gi ñett wala benn sax ci nga xool sax ci nga xool sax ci nga xool waaw sax ci nga xool aywa bii moom ab déglu la laaj bii nga koy bindee mais fii da ngay commencé ci allahu la ilaha illa huwa qayyumu la taxaw sunatu la namun lahu ma fi samawati ma fil ardi mooy dugg fii kaas bi nga ñëw man zal lazi yasta'indu ila bismihi ba ci yàllu ma bay na mooy dugg ci partie bii yaa xam ne noo koy bindee aydihi wa ma xalfahum ba ci wasi'a kursiyuhu dama ko mënta bind ma ra bind ma ko nga egg fi samaawaati eggale ayatu kursi bi wa alqaytu alayka mahabbatan minni laa taxaf innaka antal aala laa taxaf innaka antal aala defe naa mi ngi ci taaxaa su ma juumul soo ko xisaabee daf lay jox 1775 moom la ñuy wax jas xara say sax batasun moog laa taxaf innaka antal aala ñoo tolloo mais ci biir xaatim bi dañ tey yokk allah donc da ngay jël lii additionné ci lii mu jox la li nekk ci biir xaatim bi boo daan lay xaatim bi lii ma la jox kii du 1 am déet kii ñaata la 14 am déet kii du 8 kii du 1 boo wàccee ko leen yëpp moo la koy jox nga def fii sa tur mais da nga koy bind ci kayit bu ndaw bu tuuti ñu dugalal la ko fii man moom laa yor ni du ma leen ko ne bu ma nekk ni ci man waaw ñu dugalal la ko fii boo amee jaaro bi bu la neex verse bi yaa sans dépasse couleur bu la neex ñu dugalal la ko nga takk ko daa iman waaye boo ko surveillé wul dina réer dafa naa ci ñaar mu réer waaw ñaar yoo xam ne xaw ma fu ma leen sànni yàlla xam na ko nii nga koy bindee bu fekkee ne xamoo ordre bi nga dugal ko nii rek kamatara mais daal na nga fexe ba allahu laa ilaha ba ci ma fi samawaati na dugg ci colonne bii bu mu ko weesu man zal lazi ba ci yàlla ma bay na bu mu génn fii même bu dee big bu la baax na bu dee feutre bu li ñuy wax feutre fine tamit baax na fexeel daal ba mu nekk it bu ndaw bu tuuti nga bind ko ci dem fay bijoutier naar yi des fois ñu marchand de 15000 ba 12000 ba 12000 lan ma ci laaj dugalal la ko ci nga takk amul zikar non seulement protection la mais en même temps ouverture la parce que laa tax innaka antal aala bi protection la moom la yàlla waxoon Moussa ba mu koy yónni mission bu ragal xamal ne fi nga jëm yaa leen féete kaw yaa leen mën jas xara say sax bata suñ yëpp xam na ne day may xaalis barki dem laa ci gëstu di gëstu ba xam dëgg xaqiqatu sarax bi
ndax man du ma yore tur du ma ko bàyyi dama koy topp fekk yàlla dogal ma am ci lu ma leer nañ du ma ko bàyyi topp naa ko ba xam saraxam waaye nag dañuy faral di wax ne jafe na jafewut ndax da ngay wut ci ñetti téeméer yoo xam ne yëpp ay dërëm lay doon mooy saraxam jas xara kii liggéey jas xara waxuma bii nag de kii liggéey jas xara ñetti téeméer ay dërëm ba muy téeméer nga ci ñett saraxe ko loolu mooy saraxam bii amul sarax fexeel ba bind ko nii rek wala nga ko la ko bindal ñu def fii sa tur fii ca xam sa allah bii la ñuy def sa tur mu nekk lu ndaw lu mun a xaj fii ñu defal la ko jaaru nga takk foo manti dem jàmm ak salaam te foo manti dem incha allah rabbi dina lay jox daraja ju mat sëkk yëkkati la moom kay boo matul sax di nga tiit sa bopp waaw soo xamul li nga takk di nga tiit sa bopp di nga yaakaar ne xëy na gars yi dañoo gis ci yow loo gisut fekk du dara lii rek la wa alqaytu alayka mahabbatan minni moom mi leen ko bindee moom réussir naa ba bind ko waaye tu kursi moom mi la ci wëree nga def fi laa taxaf innaka antal aala nga dugal nag buntu yi boo ñëwee ba fii nga daaj ci tur bi dañuy faral di wax nag ne xaatim bi ci gën a wóor bu fekkee da nga koy bind ndax wóoru ndax di nga juumam doo juum bu yiy tëju départ bu yiy tëju ñeenti koñ yi moom lu mu mënti xew bàyyi ñeenti koñ yi bu mu tëju soo defee ba pare bu wóor na li nga def baax na nag leer na amul benn problème nga tëj parce que des fois da ngay bind yaakaar ne yaa ngi ci mais da nga xool après da nga def nga erreur te yëgoo sote nga tur wala yëgoo bi ma bind bii rek dal na ma bind bii rek dal na ma waaw mais comme bii jàng la dama koy jàngale moo tax garaawul su ma koy jàngale mën naa ko tëj mais boo ko bind ko liggéey nag fexeel ba ñeenti ko ñi nga bàyyi ko waaw boo mënee sax yii aussi boo ci mën na dagg rek boo paree dëggu tëjaat maanaam bu nu synchroniser nga wàññi ñu bañ a taqaloo comme ça yow boo defee erreur amul problème la Seydi Hadji Malick Sy waxoon nee na xaatim bu jub sax ñeme woo ko waxoon tamit laaj bu dem waaw parce que lu doy waar la soo daajee carré bi rek ma yaa ngi tekk di la xool ba xam loo ciy def waaw yàlla na fekk mu nekk lu baax donc baamuwaat te ñëw ñibbi tey ma wax ji du bëri wa quumu lillahi qaanitiina alxuraan la an taquumu lillahi masna aqimi salaata wa yuqimuuna salaata donc ñeenti xaama yi ñoo fi nekk nga indi nag turu yonent yi ba mu jeex teg ci xaatim bii mu nekk téere bu mënee nekk téere bu ndaw mu takk ko ci tànk yi bu fekk tànk bi tànk benn tànk la nag ko takk ci genou bi rek am na ñu def téere tànk ci suuf mais taxu ko rafet noonu mais na nekk ci oom bi rek nga mën laatal ko beneen mu di ci raxas tànk yi incha allah rabbi ci kàttanu yàlla bala muy yàgg yàlla dina ko may sifaaw ci suba boo jullee suba ba pare ak boo jullee gee ba pare ñaan gaa ngi nii indaale naa ko mais daara ji laa ko may photocopie leen ngeen jël di ko liggéey bismillahi qadran arrahmani nasran arrahimi qahran nga def ko 100 même pas 5 minutes nga pare jàng ñaan gi bu fekkee da nga yaakaar nga jàng ñaan gi benn yoon jeex na boo ko wax xisaabee 1948 lay jàpp dafa mel ni istixfaar bu ñu yokk benn kon siru istixfaar yi ngi ci biir waaw bii nii nga koy bindee bu fekkee da nga bañ a juum mën nga def comme man ni ma ko commencé maanaam da ngay indi kaas bi ba pare mu xamas bi nga indi ba pare nga doog a indiwaat mu rabbo bi ci kawam nga dugal yi ba mu egg bu la neexee nga commencé bi foo tàmbalee baax na mais l'essentiel rek na ci lépp nekk bu fekkee da nga koy defal nit nga def fii turam bu fekkee sa bopp nga koy defal nga def fii sa tur nga dem ca tëgg ba nga toog nag bul joxe dem de ndax naari ay deni saa waaye dañoo xam mbir yi waaw toogal daal mu defaral la ko nattal la baaraam ba mu jot mu defaral la ko nga sol dem sa yoon waaw am na lu ma daal dikkat par guddi yenn saa sax soxna si xaw a tiit tuuti mais bi ma xamee ne mbir yaa ngi rax ci laa ko defarlu ndax man tamit damaa xaw a sàggan nag defar naa ko ñaari yoon mu réer rek ma ne découragé mais bi ma ko defaree ba léegi dafa naa semaine bu ne ma biddante benn yoon de wala ñaari yoon waaw da ngay nelaw ba sànni tànk te liñ koy waxee tamit daara ji moo waral lii bu du woon ak wëllëree depuis 2000 ñaata Ndour depuis 2000 ñaata taaxa yàgg na de
mi ngi noonu côté 2002 waaw ba léegi yàlla nga may booleeg ñoo yéen te olof day wax ne lu yàgg waaw waaye lu yàgg lu baax nag mooy dëgg waaw waaye lu yàgg lu bon baaxut kon ànd bi yàgg na te baax na non jaaro lay doon góor daganul ci moom muy takk lam daganul ci moom muy takk chaîne même chaîne xaalis daganul ci moom sharia da koo dàq benn jaaro dërëm lan la may gis naa sax ñu takk ñaari jaaro ba ñetti jaaro xëy na seen àqi xaafu toll mais man moom sharia laay dund benn jaaro dërëm du ma ko weesu du ma takk jaaro xaalis du ma takk seenu xaalis du ma takk seenu xaalis laa bëgg a wax ak la mu xaalis waaye jaaro moom du ma koy takk pour muy leer ndax sharia mayewu ko bu dee or moom na si jigéen takk lu ko neex bu ko neex sax mu defar ci yére di ko sol am na ci droit mais jigéen góor benn gramme sax or may ñu la ko waaw bu fekkee ne yaa ngi topp sunna rasulullah waaw moo tax it jaaro lañ wax du nekk leneen lu dul jaaroo fexeel nag ba mën ko bind bi mu ko njëkkee bind ci risla laa ko bind risla xam nga risla waaw li ñuy rabi pon ci laa ko bind waaw donc dafa sam benn mbokk mu nekkoon bitim réew moom tam nekkoon ci ay jafe-jafe te moom sax dafa na doon ñàkk liggéeyam waaw kon dafa lay jox ko ci kàttanu yàlla fi mu toll nii mi nga entre ñaari service bu xëyee fii gontu fii waaw bu xëyee fii gontu fii ci barkaat alxuraan ak ayatu kursi yu kon mbir mi daal mooy gëm rek wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuq min haysu wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna allaha baalighun am na ñuy wax amri am na ñuy wax amrahu inna allaha baalighun qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadaran déggoo la ma dama commencé ci allahu la ilaha illa huwa mais ba fii lay yem jumla boobu yëpp day nekk fii wala comprendre o jumla boobu yëpp day nekk fii da ngeen commencé ci allahu la ilaha illa huwa boo ba ci wa maa fil ardi moo tax ma bàyyi lii léegi fii ngay bi jumla bi mooy nekk fii fii manzal lazi ngay commencé ba ci yàlla maa bay na mooy nekk fii gis nga fii commencé na ay diihim ba ci wasi'a kursiyuhu bi kursiyu lay yem nga ñëw samaawaati wala ardi eggale fii ayatu kursiyu kon kaat yi yëpp bu ci nekk looloo ciy nekk voilà waa kay leer na léegi mi ngi noonu waaw nga dugal sa lii def fi sa tur def ko jaare bu ndaw bu la neexee vert blanc marron bu la ci neex ça dépend ci yow nga takk leer na tey ma suba ak gee boo julee suba ba pare ak boo julee gee ba pare waaw bismillahi qadran arrahmani nasran arrahimi qaharan lii mooy sirru alquranul karim kon de wax na ko fi léegi innahu min suleymaan wa innahu bismillahi rahmani rahim ñëw na 114 fois ci téere bi benn téere kese benn suraat kese moo ko ubbeewul muy baraatun tawba mais juste si ne moo ko ubbi am na xadis bu gudd bu ci wàcc ci njeextal ga rek laay wax mooy yàlla nee na lii ku koy wax moom yàlla ci boppam day am problème pour lakk làmmiñ boobu bismillahi rahmaani rahim waaw yàlla neen làmmiñ bu koy tudd ku ne man yàlla sama bopp damay am problème pour lakk la ndax xamoon damay def bismillahi rahmaani rahim 19 huruf la safara 19 malaayik alayhim xilaasun shidaadun laa ya'suuna allahu ma wa yaf'aluuna ma wallahi mais boo jàngee 19 yi qaharan waaw qaharan dama ko warsh xaaf la bu doon gis nga waa xaytu waaw dama ko warsh fan la faa nekk moom leen moon faa gis ma fi faa bon yëpp gis nga ko bu mu tomb ma teg ci kaw rek xaaf la donc qadran nasran qaharan wazul kifli mu ngoog animu sax waaw mi ngi ni waa kay gis nga waaw ci suuf laa ko teg muy faa bi leer na aywa am na ci sirru bu doy waar xam naa daf ci dul xaj parce que fii sama problème mooy damay bëgg indi dara mais du xaj ci tableau bi parce que am na sirru basmala boo xam ne da ngay jàng defe naa suratul qadri ba naas du 19 la du 19 surat am déet
am su ma jumee rek ngeen wax ma de lu xadri de kii la iqra du moo jeexee fu mu jeexee fal yad'u naadiyahu sanadu zabaniya kallaa laa tuti'hu ban saar la waaw moom la wax iqra ba naasi du 19 wax kay sirru boobu boo ko liggéeyee da ngay commencé iqra ba ci déedéet fal yad'u naadiyahu sanadu zabaniya nga dugal ci sirru boobu eggale iqra bi continuer ba naasi mag ñi neneen képp ku ko def ku ne boo doon xëy di njaaloo suba ak ngoon tamit yàlla da lay jéggal déedéet joxe ma sirru bi de jàngalewu ma sirru bi dama ko wax rek waaw dama ko wax ni mais jàngalewu ma ko ndax yàlla Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké wax na ko nee na nan bàyyi jaamu yàlla yi ak yàlla mi ñu sàkk bul xas bul xeet bul doye dal ndax bi ñu yàlla di sàkk tàgguwul kenn ci ñun am déet bi ma yàlla di sàkk tàgguwul kenn ci yéen bi leen yàlla di sàkk tàgguwul kenn ci man te li yàlla daj ci yéen loolu la daj ci man la yàlla namm ci ñun ëllëg nag amul benn jaam bu ci mën a wuutu yàlla kon nanu maanu ci jaamu yàlla yi waaw nan maanu ci jaamu yàlla yi li gën a jekk ci nit jullit mooy boo gisee sa mbokk jullit rafetal yéene ci moom te bàyyi koog boroomam Seydina Muhammad nee na as-sa'idu sa'idun fii batni ummihi wa as-saqidu nakati saqiyu waa kay saqiyun fii batni ummihi jeex na ka texe na dëpp ci biiru yaayam ak lu mu mën di def fii ci àdduna la jëm kenn mënu ci tuus loolu la yàlla dogal ka fas yéenee nag dem safara yam ci yàlla musal mu nga alkoo ci depuis biiru yaayam lu mu mën di def ci lu baax tamit safara la jëm waaw yow léegi nga bëgg a àtte nit ki te deewagul te yàlla jox la ay mbiram ah yow yore mbiram yow bala ngay àtte nit ki fan la war a jëm xalaatal yow fan nga jëm ba pare comme ça si boppam la yàlla jàkkaarlool na ko wax leen laa adri maa yuf'alu bi wala bikum dégager responsabilité gën ëpp loolu salaa salal mi yàlla yónni mu gën ñëpp yàlla ne ko ba nga jàkkaarloo nit ñi wax leen ne la yow sa bopp sax yow Seydina Muhammad yow li ma lay def ëllëg xamoo ko yow sa bopp waaw yow léegi nga bëgg a jël yeneen jaamu yàlla yi ñii nga sànni safara ñii nga sànni ci cirque bi ñii nga sànni fu ngeen xamut ani maanu nan bàyyi yàlla ak jaam yi lii ngay boole lépp bismillahi qadran arrahmani nasran arrahimi qahran san boo jullee suba ba pare ak boo jullee geer ba pare boo paree ñaan gaa ngi noonu ñëw na ngeen jàng ñaan gi benn yoon comme ñaan gi dafa xaw a gudd benn yoon doy na ngeen xool seen bopp mu jarabun saxee ku ci yor kër jëlee nga xool te ñu bàyyi jàmbat bi nag xam nga Sénégal rek laa gis yàlla jox la solution ba pare nga toog di jàmbat dama ko mës a dégg ci góor gi Ibrahima Sakho mu ne même bu fekkee amoo xam-xam xamoo dara nee na jàppul ba set jàpp moom xolaa ko ne mën na ko nga julli sa ñaar rakk nga jël kaamilu yàlla bi nga ne yàlla ci barke sa wax ji maa ngi lay ñaan nga fajal ma sama aajo doyul waaye yow looy sonn loolu doy na sëkk ak barke bu jàngalawul na dara yëg ci kaamil bi rek ne ko yàlla xam naa ne lii sa wax la ci yow la jógee te wóor na ma ne sa wax la maa ngi lay ñaan ci barke téere bi fajal ma sama aajo nangam nga xool waaw kon lu tax ñu am problème di jàmbat suba ngoon gu dégg bëccëg waaw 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 yëg ci làmmiñ bi tuuti waaw www point ñetti w yi waaw loolu la de waaw du 6 la 18 la de ñëw na mi ngi noonu yow dama ne la damaa xam ne mi ngi gudd rek te bëgguma tey micro bi lu bëri mais gis nga kii baa bii rek baa bi bi ko yàlla bindee bàyyi na ko 12000 ans baa bi kese la tànk muy wow mu jël 70 000 malaayka teg ci baa bi te yow mi toog
foo ne bala nga naan bismi baa boobu juróom-ñaar fukki junni malaaka yooyu yëpp dañuy àndoon ak yow ci baa boobu yiw googu yaa ko moom yow te ñëwagum ci sin gi ñëwagum ci mim bi moo tax may faral di wax ne ku mokkal fatiha boo duggee safara dina ma jaaxal ndax fi ma ko teg la fi ma ko teg la bahaullahi sanaullahi wa mulkullahi ñetti grade yi nga tudd ko ci yàlla ba pare nag am nga kersa na yàlla fajal sama aajo taxawal na bismillahi yàlla fajal sama aajo nga xool ma wax la nag karaama yi mag ñi def yëpp ci bismillah lañ koy defee teg der ci géej gi di dox ak moom ci bismillah la di naaw ci jaww ji ci bismillah la maa la ko wax de waaw loo manti def ci karaama ci bismillah bii la une semaine nga koy liggéey da ngay wax semaine bi yëpp bismillah am na lim boo koy bind naan ci sangu ci di ko liggéey balaa muy mat rawaxaan mi moo naan jamet sa kanam yow kese yaa koy gis loo bëgg ma defaloo ko ci saasi bu la neexee nga xëcc xobu garab bi sam nekk billet 10 000 bu sàq mais mag ñi dañ ko daa bañ waaw ko daa bañ moo tax muy secret bu làqatu waaw comme man nag damaa sopp déedéet mooy loolu kay taxumaa jëg tey incha allah jaañe ma wax loo ci bismillah sax waaye naru ma coon a sori nii pour wal ne nag valeur bismillahi rahmaani rahim moo tax ñu ne lépp loo defee jullit bi yemal ci bismillah bu dee alxuraan na ngay jàng man nga egg ci rahmaani rahim mais bu dee lekk toog looy mënti def jël bismillah nee nan bërëb boo toog wax bismillah bi ngay toog ba keroog nga fay jëg kenn du la fi bindal bàkkaar lekk goo ko tàmbalee lu ciy tookee incha allah rabbi yàlla na la ci dimbali maanaam daal yow bëgg a wax daal mooy kuy ut arme bu dëgër looy mënti def tàmbalee ko bismillah leer na dugal ngeen ma tey ci bismillah aywa kon def naa leer na aywa salaamaaleykum wa rahmatullah